waye dila wax ne lepp lo bëgg rek mu lay réeral information bo bëgg rek te gisoko Banjul TV rek xamal ne information bobu amut dama ne doxal tek tek dem ci YouTube type Banjul TV ne xolal bo fa xolul dara lu fa newul rek dara newul ci rew mi kon Banjul TV jaara ma ca kaw ca kanam Saya mayana musu. Naam, mayani saya. Yemu la fa na. Eh. Buri masay. Saya mayana musu. Waaw, man dal ñaan na saya mayane mu ñew. Ah. Waaw, ma mom ñoo and. Waaw, comme yu saya mayane, man saya mayane bi mu nga bari bu nga. Waaw, kon deggu ko lutte. Man sama mama chérie mu ngi Dakar. Waaw. Saya mayane mom mu ngi Europe. Waaw. Te yow yaay jabar saya mayane. Ma jabar saya mayane. May jëkkeur mama chérie. Waaw. Lay ñu ñëw ñu ñuk ñaar ñu couple. Waaw. 6 mi. Waaw. 6 mai. Waaw. Penchu mo. Penchu mo. Ni Dakar lo. Yalla boss ba. Man bes bobu dama mi xop wa i ma bala liwi nakay ka fa ay brown ne nyaadi ay ba ah ma français makiage dañu makiage may makiage ba fi waaw waaw may def poudre waaw poudre yu saf yow bes bobu ma fa ya fa tok waaw kess mom son suma ñew day bonu liw xala ko day e ga mo nyaadi la seligne sona da nga wax dama bonu seligne wa legi man dama woy sa jeuker waaw sa jomane ben woy waaw may woy bobu waaw xaram dafa la tuti nga duglu Alisulu bila jato benani Nisan Sajo mane nata Wila Afrika nese wali Wila Wila Sajo mane dima Sajo mane nata Jato ture dima Sajo mane nata Sajo mane nata Kandami nese wali Nisan Sane lo mane lio Sonko lio andi bi la nga am pour wax suñu oncle Djibi Dramé wa man dal xana contane bu buga de ba am Djibi Dramé setul ne ay xalé lañ bu baye li mo def yeb ño fekk suñu li dafa ne li dafa ne so di ñaan yalla rek fa song yi mu gëna dem ci kanam wa li mom contane na mënuma wax wa ki mom oncle Djibi Dramé la wane ki ñu mo ne ko suñu gambien favorite wa ma sha Allah dañ ko overlap mo dama ngi fi di def lu graw bad bi nak dafa neex ma sha Allah wa lay ko te la yu xuma deug yo tol na ne man ko ya sa ko re kon sa son ka ben se obun ben ko obun mo fu lo dara kilim ba kilim my kina wala siri my sweet heart baby wa ma sha Allah yela ko deega ko na le 6 mai mama chéri ak papa daddy gambi ak mama chéri ak papa daddy sénégal ñoo jio mel ni du yomb kon na xolal julli ci sayidina mohammed di len wax ni gambien tiktok as yi ñoo ñew fi ni di def iftar ñepp dajé fi Djibi Dramé nek fi dak sas nga xamné di xalé bi nga xamné ñu ne xalé bo sété loxo rek bok ak mag ñi ndab légui sas mi nga xamné ku né interview na fi mu ngi melni DJ Bouss mu nek sénégal rek wala pap cheikh ba tax na sas ma lay jox cadeau gi di la wax sas naka nga mel sa xol bi tay no naka nga ban yeg nga am dal tay ci iftar wa ma sha Allah di len gërëm den santa di nuyu suma eldasi suma yaay suma anti ki mom suma yara fi la ko def suma xol la ko dugal ndax te mom dafa ba dafa ma buga te man xam ko buga wa te nak suma xol la fa face because dama def lo xam dem suma ko def te nit dang ko appreciate so lolou rek dafa wone ni comme si lo duga rek wa su lu la gis ngay dem rek su nekké lu baax la la ci encourage te ni dem mané xéri may encourage gis na lolou man ci gay lu may wax na mané xa jerejef contane na ci yeen contane na ci gambien tiktok as yeb gis na sen lof ñep one heart one love one living e ka fanyal la maniko na ban jiso one jiso Masha Allah ñu ne bu pecci mi leen nexé ndey jaati ci mbaga ji ndax sas na dafa nangu ñu tiyé mbaga bi li la waxal yow mi may sétane di la wax ne fi rek lay amé ci gambien tiktok as amut fenn
assalamu alaykum gambe ñoko gisan door té nak suñu guest bi mo nek djibi dramé ñep xam nañ mo gëna xarañ ci musique du sénégal yépp ci luma gis man mom mom mo nek asma star man mom dega so andi 6 mai ñen tra ñu ñew ñu support ko man nak network la from gambia so man mom kën duma jitu andi 6 so ñen tra ñu ñew nak costé mom xol fess na dal merci beaucoup té content nañ merci beaucoup di wax né content na man tamé bëgna di wax na sénégal ak gambi ño bokk nek bay di wax nak ni mo tuddu éclatation africain man xalé dem leen nawlo nak nak tiktok def ci lu bax def ma sha Allah bëgg sa rew man dem lay encourager lu gëna bon moy def leneen wala di saboter nit ki wala di togn doom adama mais donte ngeen def lu su bax rek man dem leen ci encourager motaxen nak té seen ndogu ma déplacer wu jakkal ngeen di wax nak ñu wona gambia yépp wona autorité gambia yépp so gis sama indi ni di bazé ren gambi dama bëgg wonné wa gambi suma bëgg man tamen raw na leen bëgga motax ma indi ni di bazé le 6 mai pencu ma wol di wax nak gambi dina jakkal ji ma sha Allah ya na ko dégga on 6 mai bu kuma fa dégat waxo massa diko xamna ma ci bi tiktok as yemi ci bi comme tag comme rek comme ni on 6 bu la ko netali ma ci bi dari ti kenya ni Abubakar Jawara kenya nda jibidra be sabu yere okunne ohay fashion bazen fashion bazen right akota pare enyani sere sugani gambia kenga gambia soninko kammu kano halaway bakari ni horonda ga pencho min onda ga sank hilloy ona ileri ne ba ko naga tawo kan ne jibidra be naga dakar so ora su gangu ora su invite nantina le pour jibi program ke nokondi ara yoda ronni inshallah alla du ngeen nokondi harona pencho min bo osonin kalemu ome sonin ko andar jibiriti harona ndro oto ona li jibi sonin sonin kara sonin kalemu ona li ona jibi support ona pencho min ona tojhiloy ona ille hora regi kande ma sha Allah kulli ani ma kay ko ngana sonin ke xane ko ah c'est normal parce que pas ben sonin genya c'est angana ndututan alhamdullah ñeme anaman ya ko kunde ani alla nga na du nge 6 mai penchu mo wol nga sonu nga karasu wagadu gambia su ngi su xelini yugondo ya xare limonondo xirise o ñani sax o ñani fabe jibi drame sino so na ni du basé kebe dabar ni afrique noko surtout senegal ke yirgi alhamdullah sino tamu ado kabu mais inshallah rabbi yirgi na dabari gambia yeria awandu si invité Boubacar Diawara pare ñani alhamdulillah Moussa Dramé pare ñani ay xé Aminata Tall pare ñani awa nga na suko ñu ni yara ya alle me Fatoumata Dramé maren ñani kon na man ya ko do tabarakallah ma chene sunali on a sango on a seo on a ñagali ko me ani jamana nga na ni mo tan jare ñandi wal ni ko me ani inshallah rabbi merci beaucoup way di la wax ne lepp lo bëgg rek mu lay réral information bo bëgg rek te gisoko Banjul TV rek xamal ne information bobu amut dama ne doxal tek dem ci YouTube type Banjul TV ne xolal bo fa xolul dara lu fa newul rek dara newu ci rew mi kon Banjul TV jaara ma ca kaw ca kanam.